bi ngeen dikk fii di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mbacke Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed sunu wasila sunu yaakaar tey ak ëllëg di siyaare soxna Maam Boussa Mbacke mooy te di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sunu jëwriñ sunu lépp di siyaare Baye Mit Ndiaye mi ñu àndal liggéey bi ak sëñ Mbacke Ndaw mi ak Lamp Diop ak commission bi fi nekk rek ci waañu ñëpp commission organisateur lañ ko section bu nekk rek sa commission organisateur ñi bokk restauration teew si nañ fi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax liggéey bi rafet na lool li muy bari mel na ni bariwut ci ñun méttiwul ndax dañ ci ànd ak kontaante ak mbégte ni ñun ba Ahibahil Khadim bañ ci jotee ba nagani si amuñu lenn loo xamante ne lu ñu metti la wala lu ñu naqare la te liggéey bi saa bu ñëwee il faut que dañ ciy soobu bu baax ni ko sëñ bi bëggee ni ko soxna si bëggee ne lañ koy defee liggéey bu am solo kenn ku ne dangay daw bëgg ko liggéey bàyyi sa morom te fii xuloo amu fi wàqante amu fi dara amu fi ñun ñëpp ànd ne suñ jàmm suñ génnee nekk ci tere bi ñun ñëpp ay morom lañ ba kenn ku nekk delluwaat sa kër ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. dëgg la soxna Mame Bousso Fall xam nañ loolu bu baax a baax ndax ñu ne yow ñoo bokk na ci waañ wi waaye tamit mu mel ni dafa am question boo xamante ni dañ la ko bëggoon a laaj muy jigéen ku nekk xam na ni togg dafa garaaw yéen ñu jël ko ni leen yéen a ko jiite soxna Mame Bousso loolu nan nga dundee loolu loolu. loolu de lu rëy la moom lu rëy la ndax jigéen moom buñ ko yaakaaree ba teg loxoom ci toog ca ku ne xam na ni jigéen moom moo war a ne ci waañ kon moom war naa doon jàmbaar wa kanamam war nay leer muy ree war naa set war naa siluse te li muy def na ko jox gëddaam ba ma sëkk bu mu boole dara ak liggéey bi na ko liggéey bi ñor rek dañoo war a set ànd ak laab ba nga xamee ni képp koo xam ne fekk nga nu fi rek lu nu togg di nga ko xemem ndax dem ci làmp waaw auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh yéen mbokki waa no site bi tudd Assirou TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen masaw ci jéego yi ngeen dox ba agsi fii waaye di leen ci ñaanal tamit sunu borom defal leen ci tawfeex ndax jéego la jéego yoo xam ne jéego yu ko mat ndax nit boo jugee ba ñëw fekk ko fi mu liggéeyee loola koy na lool ci ñun lool mu mel ne nag liggéey bi comme ni ko yaa bu sa waxee sunu jëwrin mu mel ne liggéey bi section yëpp teew nañ fi section Taïf mi ngi fii ak section Mbacké ñi ngi fii ci liggéey bi kon mu mel ne wax dëgg yàlla liggéey bi amul tardement ñi ngi ci di góorgóorlu bu baax a baax xam naa ne samay kàddu du ci mën a gudd ndax comme jëwrin ji mi ngi fi daanaka dañ koy bàyyi rek li ci ëpp lépp mu wax ko waaye ñu xam ne daal fii daal ndigalu Cheikh Moustapha moo ñuy fi bàyyi te moom rek la ñuy dégluwuñ leneen bëgguñu daraat ndax liggéey bi ba mu commencé ba léegi képp koo xam ne rek taalibe sëriñ bi nga te déggal ko da ngaa bàyyi say yitte yëpp ñëw nekk ci ndigal lii kon ñoo ngi ñaan ci yàlla lépp luñ ci liggéey rek mu néew mu bëri sunu borom nanu ko defal muy fekk ak fanu sëñ Moustapha Mouhamed mu yàgg fi te wér ñu yàgg ci ginnaawam yàgg koo liggéeyal ndax ak yàggam kat suñ njariñ la ñun taalibe yi su fi yàggee rek liñ bëgg lépp dañ koy am incha allahu rabbi kon ñoo ngi jég Assirou TV moo ñëw fii tey ci waañu Ahibahil Khadim ñëw def si benn reportage mu mel ni ñi ngi taxaw ak kenn ci soxna yi di soxna njenne di jàmbaar moom itam ndax ni ma koy waxee rek fii mën a gaay minante nañ ndax mën a ñoo bokk liggéey bi waaye moom itam muy koo xamante ne nag yàlla may na ko lim ko mayee mooy jigéen la mais ku am jom la ku bëgg Cheikh Moustapha ku bëgg liggéey bi kon dañ koy jox rek mu jàllale lenn ci ay kàddu ci waañ wi ni muy doxee ak liñ fiy jàngonteel ñoom jigéen ñi kon soxna Njenne Jaañ ñu ngi lay jox kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah fii maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen jaajëfal te xam ne bis bii nii ngeen ñëw bisu mbégte la bisu màggal la boo xam ne si ne Seexul Xadim kat amul tànk ci ginnaaw tànk ci kanam la am te comme que ni ngeen commencé yéen Assirou te Assirou Mahal Abraar yi kat moo nekk nii kon ñu teewaat ci jotaayu Seexul Xadim kon dana mel ne lépp li ab lëkkaloo la lépp benn la te nañu leer na nag bis bii nii ñu nekk nii Ahmadul Xadim kat li ma leen waxoon amul tànk ci ginnaaw
moom guddi ku ko lebal naaj ku nekk guddi la lay fay te guddi yaakaar naa ne amul daray naaj kon nañu góorgóorlu ci Cheikh Moustapha ñun nag ñoo bëggante moo waral ñu tuddoo suñu bopp Ahibaay Cheikhul Khadim Ahibaay Khadimul Moustapha nag ñun ñoo nekk ñiy taxaw doon asamaan ak ay niiram asamaan si mooy balan bi niir asamaan si mooy baxa bi balan bi mooy niir yi te guddi gii nag Cheikhul Khadim ne woon na képp koo xam ne si ne nekk nga fu soriwul na nga ñëw màggal si boo amee xarit boo xam ne amul paas na nga jaay sa miin bu jox ko mu paase kon nañu leer ne Ahmadul Khadim kon bisam bi ñor na ko kon nañu góorgóorluwaat bu baax te xam ne ñun kat li ñuy def dafa sell mbana yi fi tey yëpp ñoo ngi koy togg ci ànd ak weex tàll suñu xol yi ànd ak juboo lool yàlla ñu yàlla defal jàmm defal ñu saxaa def daare ni bi jey Seydil bu jor Assirou Mahal Abrahima nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen itam yàlla na liggéey bi jëm ca kanam ñun ñëpp ñu yokku yàlla ñu yàlla suñu borom bi làq fa yàq eggul suñuy liggéey mu defal ñu ci bañ ba ñu wax rux seen te yàlla buñ ngang ba jógati di ko yóbbu barke Cheikhul Khadim auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatuhu ñuy nuyoo bu baax a baax de dellu ji santaat yàlla bam ñu fekkaloowaat année bii bañ ñëwaat ci waañ wi di def suñ borom lépp loo xam ne liggéey nañ ko fi rek mu dencal ñu ko te làqal ñu ko fa yàq yeegut yàgg di ñaanal nag suñu sang Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed ak suñu sang si nga xam ne ñoo ñuy bàyyi ñuy ñëw ci liggéey bi te xam ne lépp ñoom la bu ñu terewoon ñu toog ca kër ga lii duñ ko am tey lépp mooma di ñaanal seen sëriñ ñu yàgg fi loolu nag di wax ne waaw ñun moom ñoo ngi nii daal sëñ Moussa ñoom ñi ñun ñëpp ñoo bokk waa ñu nekk benn ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla am ndaxte man mi li may ndaw koo ci gis tant la may wax ñu ngi santaan yàlla bu baax di ñaan suñu borom fekk la waat na ko xéewal yi yokku njaboot gi barkeel gudd fan gi ak wér gi yëpp rek yéen it wax dëgg yàlla ay jàmbaar ngeen yàlla na yàlla yàggal taxawaay di ku dégg ni nga waxee xam ni liñ naan boo bëggee ba ëpp waroo wax boo kontaanee boo meree ba ëpp tam waroo wax loolu moo ko dal ndax ku dégg ni mu waxee xam ni yéene lay waxee waaye nag loolu mënta ñàkk ndax gis nga booy liggéeyal ku baax boo ci nekkee di liggéey yow li ngay yëg yaa ko xam li ngay wax rek ku ci nekk niñ ci sëmbee nga ciy tooyee kon yéen waa Taïf gàccaa ngalaama yal na yàlla taxawu leen li nga xamante ni moom ngeen di wut si muy bëggu Cheikh Moustapha yàlla na ko yàlla defal ci barkeb Cheikhul Khadim am nañ mbégte bu baax bu Assirou TV ñi leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf waaw fii moom yaakaar naa liggéey ñu fi indi te li ñu fi indi xam nañ ko te ñu ngi ci waaw liggéey rek waaw fii moom dañuy xidma la ñu ngi xidma yi bu baax a baax fii moom ay soldaar doo nga fi nekk topp ndigal bàyyi tere dem ba jeex rek wasalaamaaleykum ñëpp ñu ngi toog soxna yaa ngi nii ñoom itam ñu ngi ci liggéey bi soxna Mati Ngom a ngi nii moom jàmbaar la ci waa restauration la dëkk yaay Fallou Cheikh Moustapha soxna Mati noo gisee bis bi tey. waaw xam naa am mbégte kontaante rek di ñaanal Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed mu yàgg fi lool te ànd ko wér li mu naal mu àggale ko ba naal leneen mu yàgg ñoo jiite ñu yàgg si ginnaawam di ko ñaanal bu baax a baax soxna Mame Boussa Mbacké di ko ñaanal sunu yaay itam yaa Boussa Fall ñu am kontaante mu baax bu daal di wax rek ñu gën a yokk góorgóorlu parce que yaakaar naa lii moom ca kaw rek ci kanam waaw boo fi nekkee nag moom mooy loolu dangaa war a gëm rek gëm la daal. Audio Jungle.